da ciy business wala Mame Matar ci liste bi dafa am ñu muy protéger wala Mame Matar ci biir liste bi day xool intérêt boppam mooy Mame Matar Gueye Jamra ba mu nekkee woon moom fii ci jamonoy Macky Sall dafa amoon pouvoir bu am doole dafa amoon baraaloo mooy lan mooy Mame Matar Gueye Jamra ku mu bëgg a tëj dalay taxal tëj la ci kaso bi ku mu bëgg a tijji dalay setal tijji la da daan tëj di tijji nu mu ko neexe mais loolu jamonoy Macky Sall la baraaloo boobu nag ak bara ba mu amoon ca jamonoy Macky Sall amagu ko ci nguuru Diomaye moo tax mu naan maa ngi liste bi maa ngi sàkku pour ministre de l'intérieur mu wooma maa ngi sàkku pour procureur toog waxtaan ak man liste boo xam ne nit ñaa ngi si daal di réew xanaa yow defoo ko pour sa réew defoo ko pour sa askan defoo ko pour sa communauté lan ngay xaar ministre de l'intérieur di la woo lan ngay xaar procureur di la woo parce que baraaloo ba mu amoon ca jamonoy Macky moom la bëggaat am ko biir Sénégal ku mu bëgg a tëj ku mu bëgg a tijji lii kese moo am ci liste bi du leneen point. waaw point boobu nag laay taxaw am lu ma la tegal parce que damaa dégg sama benn xarit sama benn waaye mu am benn vidéo bu mu la defal ñu dégg ko ci Jamra. Adamo barki alxuraanu karim bu fekkee bëggul liggéey ci liste bii lu ma leen waxati bu leen ko gëm bu dee bëggu ci business maanaam liggéey lu ma leen waxati bu leen ko gëm Adamo. Dilo dafay laajte question bi ma la bëggoon laaj loolu la laaj ndax tey liste bi bëggoo cee liggéey nee na ndax bëggoo ñu jox la liggéey liste bi nga commencé kan nga ciy sepp ak kan nga dul ci sepp. Dilo laajtewul de Dilo day attaqué parce que. non non Dilo man day fa man maa la posé question. Mouhamed nag mënoo teg may tontu nga ne ma du ma tontu nag. non di nga tontu non bu ma dugal de di nga tontu. waaw kon kay noppil ma wax. waaw vas-y. ok Dilo laajtewul question Dilo day attaqué parce que Dilo. depuis ba mu duggee sama live ma toroxal ko ba tey dafa am lu ko metti Sénégal yëpp xam nañ diggante. non yow xaytan nga waaye tamit yow xaytan non may ma daane lekk Sénégal gi yëpp xam nañ ne Dilo li ko metti ci Adama mënu koo fayu ci àdduna ñoom ñëpp xam nañ ko. day attaqué man duma businessman ci wàllum góor jigéen. déglu ma képp kuy sénégalais xam nañ ne Adama bu tegee liste bi bu tegee ci loxoom ku dul naa fekk xam na ma mbirum góor jigéen ba ma koy xeex booba kenn xamul ne Dilo dina utiliser ñëpp lay tudd seeni tur du bàyyi ma Samba du bàyyi ma Demba premier point bi mooy bu ma doon business ci mbirum góor jigéen Pape Cheikh Diallo mii xam naa ni mu mal ak Viviane Chidid Viviane sama yaay la millions yu gaaw yi ci moom kenn du moom ci man li mu ma mënal amul artiste buy dund Sénégal te mënal ma ko moom Viviane Chidid xam naa digganteem ak Pape Cheikh Diallo xam naa kóllëreem ak Pape Cheikh Diallo xam naa fi mu ko def ak ni mu ko fonk mais teewul xooluma lépp dama bàyyi lépp bàyyi xaalis bi bàyyi ni ma ko xamee bàyyi lépp ñëw focus ci Pape Cheikh Diallo parce que feebar bi day law muy sida góor jigéen mënu ma koo supporter xanaa kon bu ma doon xool ay millions Pape Cheikh kon damay taxaw fi gars yi taxaw ne Pape Cheikh deful dara ku baax la nan bàyyi tuumaal kon bu boobaa mën nañ wax ne Adama mii góor jigéen la wala kan Viviane mi mu jege mu nekk yaayam da koy jox xaalis moo tax mu doxalee nii man du ma naa fiq Dilo li muy wax da koy wax pour contre Adama mais kuy Sénégal di seetaan xam na Adama ci wàllum góor jigéen foofu laa ci yem ñoom ñëpp xam nañu. Adama dafa am kenn ku ma envoyé message. wax ma ci wàllu li nga xam ne nii yow Fernando ak benn logo boo leen amoon ci jamono yu yàgg yoo xam ne nii confinement bi la woon xaw ma ci wàllu Instagram ngeen doon xoox wàllu góor jigéen loolu am na dëgg la wala déet. maanaam. bu yàgg ba da ngeen amoon benn logo boo xam ne nii yéen da ngeen ko bokkoon doon def li nga doon xeex li nga xam ne ni muy wàllum góor jigéen. waaw kagul yu orange yi moom moo ko génnee woon kagul yu bule yi man maa ko moomoon. et loolu ci wàllu xeexum góor jigéen la woon. waaw parce que booy dañ doon masqué wu dafa am ñoo xamante ni buñ leen gisee rek dañuy xam ne ñii ci groupe bi lañ bokk mais am na ñoo xam ne buñ defee kagul yi dañuy yëg pour ruube mais li ci ëpp ñun daan xeexee kagul yu orange yi la Fernando ko génnee woon. pour ñu mën leen a xàmmee. Adamo tey am ñenn ñoo xam ne nii amoo kenn koy àndal koo xam ne nii jàpp nga ne góor jigéen la te yow nga ne bëggoo góor jigéen. mësuma ànd ak koo xamante si nii man sama àdduna man Adamo ab góor jigéen la man bokk mësuma ànd koo xamante si nii damay ànd ak moom mu leer na ma ne kii ab góor jigéen la may ànd ak moom musta am ci àdduna bi parce que man duma ànd ak góor jigéen duma nekk ak góor jigéen
xaw ma góor jigéen te su ma xamul ne diw góor jigéen la may ànd ak moom bu boobaa man maa koy affiché ma ne salaamaaleykum gars yi kii kat maa ngi ànd ak moom mais góor jigéen bu bon la gars yi xam nan ma man gars yi xam nan ma man aw ma lu may kii man Adama booy def góor jigéen da nga koy defee feneen du ci moom. tey man yooyu mënu ma koo supporter. tey ñu gis ne ni lu bari ci actualité bi ñi bokk balaa may ñëwaat ci wàllu góor jigéen bi mooy élève bi nga xam ne nii dafa génn àddina muy étudiant bi. tey ñi gis nañ tamit procureur gis nañ ne yow tamit am nga def nga benn vidéo boo ci def et procureur am lu mu ci wax na ne autopsie bi nañ ci def ndànk. lan nga ci mën a indi comme leeral comme waxtaan. comme sa xalaat procureur li ma ci indi si waxtaan mooy procureur déclaration bi mu def bind ko test bi xaaruñu ko woon ci moom en tant que procureur matériel yam fay tudd naan dañ koo yàq ak dañ koo nangam xaaruñu loolu ñun lu ñuy xaar étudiants yi di ko xaar di ko déglu mooy xam nañ autopsie bi li nga xamante si nii moo rey booy bi te ñoom xam nañ bu baax fi autopsie bi jóge li ñu bëgg ñu def ko mooy ay enquêtes yoo xamante ni day gaaw te soxlawul médiation li ñu bëgg mooy lu gaaw kuy réagir ki nga xam ne nii génn na àdduna dem na ba pare mais li ñu bëgg mooy justice bu wóor maanaam ñi nga xamante si nii ñoom ñoo yebaloon ñoo joxe woon commande bi ñu dem dugg ci néegu étudiants yi di xeex ak di torturer yi nga xam ne moom mooy étudiants yi jàpp xale bi dóor ko ba damm xol bi damm faar yi rey ko ñooñu ay sanctions yu metti la ñu xaar ci ñoom. buñ paree ci loolu ki nga xam ne moom mooy DG Kudd bi nan ñu ko wàcceel parce que amul njariñ Sénégal ministre de l'intérieur instant bi nii amul njariñ Sénégal ki nga xamante ni mooy président directeur renseignement supérieur amul sans Sénégal ñii ñëpp danoo war a wàcc dañ leen a limogé. yow li nga wax noonu yow Adama dafa ndànk yow li nga wax noonu foog teg ay nit ñi xamoon yow lan nga xam ci politique ba wala wax ne nit ki nañ ko wàcce parce que ay naafiq lañu. na foog teg naan fekk ci ay waxkatu dëgg. ci lan fi ma ko teg mooy danoo génn def seen fi ma ko teg mooy danoo génn def seen communication jëm ci étudiants yi def seen réunion de presse di taqal étudiants yi naan dañ doon xeex ak danoo vérifier si ay jaasi fekk ko seen néeg yeeg étudiants yi damay seetlu loo xamante ni maanaam di jël étudiants yi di ko dóor ci kaw Sénégalais yi comprendre nga liñ war a faj ak liñ war a réglé wuñ ko dañ fa doon nekk di protéger di am ku ñuy protéger ak ku dul protéger ay naafeq lanu wax lépp ca réunion ba dara du ci dëgg tappale la nekk ci ay kaso wi kese justice la ñu bëgg ci boy bi point fii amul médiation amul jàppale kenn. nekkuñu ci benn part lii du kaawu politique ku dee la. question bi li ma lay posé mooy da nga wax ne ni am na lenn loo xam ne nii dañ ko def muy ay jaas yu ñu wane ak ay photo yu ñu wane. la dañ faa nekk ba mën a xam ne ni ndax jaas yooyu dëgg la wala dégg ministre de l'intérieur moo ko wax di te moom moo xam. waxul dëgg paaka yi moom mën naa nekk parce que ñoom ñooy toggal seen bopp. seen mburu yi ñoo koy daggal seen bopp waaw kon paaka yi faaw ñu koy mayonnaise ak di ko bëree mburu mi mun ta ñàkk mais leneen ci yokk yëpp du dëgg. xam nga li ngay wax ne daa wax lu la neex rek. déedéet man kon xanaa kon moom daa wax lu ko neex. waaw man moom dama laa posé question sa xalaat la rek waaye dama lay wax ne da ngaa wax lu ne mais Adamo ñu dem ci beneen question bi. bisimilah. Adamo tey nag lii laa retiré pour ñu maye ko ci live bi lii moom leer na naan ñu ngi noonu gars yi si ngeen lépp ci naan gars yi dugg sama canal rek laa yërëm moo tax boo leen retiré da leen génn ñi gis muy leera wan loolu Adamo tey live bi di yomb. salaamaaleykum gars yi yéen ñëpp xam ngeen ne live bi tey ak KMD du yomb. live bi ak KMD ñu bëri ñu ma ci posé question. maa ngi live xaaral ma coupé maa ngi live. ok Pawlish la. dafa am loo xam ne ni dafa am lu am mooy ñu bëri may wax KMD tey ni ñu koy wooye Adamo nee na moom day xeex dëgg moom ci dëgg rek lay xeex KMD mii ngay wax nii ngeen ne nañu dem ci TikTok am ñi abonné foofu moom mooy gagné millions yi te yow ci dëgg rek ngay dox sa akulaay taala jàpp nga ne yaa ngi xëcc ci nit ñi tey ca la nga leen di wax lépp dëgg la ci moom ci KMD. dëgg la de ndax chaque mois mu retiré 20 millions 40 millions te vidéo la koy def maa koy dugal li muy retiré lépp chaque jour boo leen laajee ñi ciy seetaan chaque mardi ma dugal vidéo ci KMD bu demee retiré xaalis bi ba ñëw chaque mardi ma dugal vidéo mooy def vidéo sax ne Adama tey wax dat beeg yëpp. ñii seetaan gi xam nañ ko chaque vidéo chaque jour mu gagné chaque mardi laa la wax booy bi dana retiré xaalis bu bëri.
waxuma retiré de chaque mardi dina gagné 20 millions kon. dina gagné lu ko ëpp loolu kay dama cee teg sama bët muy compter ma taw ñoom xam nañ ko. bu subaa publicité bi da nga koy defee publicité bu subaa bu la fayut mbaa doo ko saaga. non ñoom sequñu ay fay danoo dem ba nekk ay doomu ndey du ñu fayante du publicité damay defal publicité muy fay dëgg la damay def publicité ñu may fay mais dama ne la moom danoo dem ba mu jàgg seqatuñ publicité nit ki am na fooy toll ak moom Mouhamed ay fereen ngeen di doon soxlu leen wàllum publicité su la soxlaa da ngay disponible boo ko soxlaa mu disponible bu boobaa xaalis day jël tege à côté doon